dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yàlla na yàlla def jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته بوكي جلدي سن بوك سن خريج سن صبي أحمد التجاني ndaw tabarakallahu mu fas yéene baaxi leen ñaan gu am solo ñu jële ko ci Seydina Cheikh Ahmed Tijani radiallahu taala anhu ñaan gi nag moo di yaa aliman bil altaafi najjina mimma naxaafu yaa aliman bil altaafi najjina mimma naxaafu yaa aliman bil altaafi najjina mimma naxaafu ñaan gi dafa am doole lool ndax sirru latif daf ci feeñ kon ñaan gi dafay wootal wërsëg ba noppi itam lépp loo ragal tabarakallahu yàlla dala cay musal kon dafa ànd ak kaaraange Cheikhna Tijani moo ko joxoon ab taalubeem ne ko saa boo nekkee ci xat-xat tabarakallahu maanaam Seydina Cheikh moo ko joxoon taalubeem bu nekk ci xat-xat yàlla dindil ko xat-xat ya ca saasa moo tax ñaan gi baax ci ñiy tukki ci géej gi rawatina ñi nga xamante ni dañuy faral di jël gaal yi wala maanaam mool yi nga xam ne dañuy nekk ci géej tabarakallahu buñ ko dee ñaan seen gaal dina mucc duñ ci am benn problème kon xale yi jël mbëkk mi tabarakallahu ku ci ñàkk chance ba tabarakallahu yàlla seetaan la ci maandoom ba nga dugg ca gaal yooyule te yàlla may la nga déglu sama waxtaan wi soo jàngee ñaan gi sa gaal dana yegg ci jàmm ak salaam waxuñu ko nag pour encourager ndaw ñi pour ñuy jël géej gi tabarakallah waaye nag bu fekkee yàlla dogal na muy sa nattu te itam nga tombeek ñaan gi soo ko ñaanee yàlla mën na laa musal sa gaal googu mën naa yegg ci jàmm ak salaam niki noonu itam kuy dugg oto soo ko ñaanee oto ba mën na bañ a accidenté niki noonu itam ki dugg avion su ko ñaanee avion ba mën naa bañ a accidenté tabarakallahu ndax dafay aar la nga dugg di aar itam ña nekk ca biir niki noonu itam boo ko dee ñaan yàlla dogal nga nekk ci kaso yàlla mën na la dimbali nga gaaw génn ca kaso ba doo fa yàgg su fekkee itam atte guñ la yàlla mën na la dimbali ñu gaaw atte la te buñ la dee atte itam mën na woyofal atte bi moom yàlla ngir barke ñaan gi kon baax na ci ki nga xamante ni dafa nekk ci xat-xatu kaso ki nga xamante ni itam dafa ragal ay noonam bu ko dee ñaan yàlla dana ko musal niki noonu itam ki nekk ci feebar ragal dee ca feebar ba bu ko dee ñaan yàlla mën na ko musal mu wér te du dee ca feebar ba li nga ciy jàng nag comme dog mën na nekk tabarakallahu 129 jël latif mën na nekk itam 314 wala 313 mën naa nekk itam nga jàng ko junni yoon lii lépp boo ko dee def benn yoon par bis baax na surtout soo jullee suba rek jàng ko bu dee 129 bi mën nga ko def waxtu julli wu nekk su fekkente ni tabarakallahu 314 bi la itam wala 313 bi mën nga ko def julli gu nekk wala boo xëyee boo jëlee suba ba noppi bala nga génn sa kër nga ñaan ko wala bu fekkee da ngay sóobu ci tukki nga ñaan ko soo ko dee def nag bis bu ne junni tabarakallahu yàlla mën na la aar ba pare itam mën na ubbi say buntu wërsëg kon nag mbokk yi loolu leen indiloon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.